waaw kii la de masque yi rek de teeru mbaaw bi nee na zéro cas fii ci mbaaw bàyyi leen ci xel ku tus li ma rey ku tis li ma rey bu ko fi nguur gi jëlewut ma jële ko fi bàyyi leen ci xel bu baax nii ngeen def noonu la de tubaarkàlla waaw waaw cey weeru koor sax waaye weeru koor sax ngeen li ci nekk waaw grand ngeen li baax na loolu mais daf ko war a sax am saa yi lu tax loolu grand weeru koor jaamu yàlla la ñoo ngi nii tëj jàkka yi tëj jumaa yi tëj lépp waaw mais loolu lépp ba léegi yow la ko sant la nag saa yi non da nga war a sant yàlla mais grand yow takkoo masque sax ba pare nga am looy expliqué yëgoo corona bi si dëkk bi dafa gën a wécce quoi waaw mais boo gën a nga lijjanti ko avant ngay ñëw yow amoo droit sax nga yëg ci kaar yi nit takkoo masque pour lan xoolal feebar bi yàllaa ko fi wàccee koor gi yàllaa ko joxe jaamu yàlla la feebar bi ci lañ mën a jëlee am changement suñu biir ñun ñu bëggante te yàlla tax incha allah foo ko teg yow ba takkoo masque yow ba nga war a takk masque acca aywa bu ñu boole koor ak corona aywa acca waaw loolu nga may góorgóorlu acca bu ñu boole koor ak corona aywa Sénégal amul benn loi waay Kara na mun naa la naka waa Kaolack bàyyi nañ ci jàmm waa Cheikh man de dama lay wax ni la kontaan naa trop ci résumé yi vraiment jàmbaar ngeen parce que artistes yëpp wax nañ ma ni ma da ngeen di jënd ay cassette waa Pikine waa Casamance waa Ndar yéen ñëpp waa tey baax may ma tuuti naa la woowaat Nasiré Ndiaye. waaw Papa Ndiaye. bu leen ma wax Ndiaye yéen gis ngeen seen col bi ngeen sol. man waruma tey damaa dog looloo tax ma sol leen. boo dogee dangaa dog ci làmmeñ waaye dogoo ci ay cër xool sa jumbux bii génn ci biti yaa ngi mel ni génnul ci mbedd mi. Nasiré Ndiaye xanaa wóoruloo dog man ngaa dog ci biir waaye doo dog ci biti. xamal ni li nga sol sa jumbux bi génn ci biti ngeen génn ci mbedd mi nit ñëpp di leen gis lii du yëfi jullit que ça soit la dernière fois nag bu mu amati nga fi ñëwee nit xoolal waxuma xa jégalu bu mu ñaari si de Nasiré Ndiaye boo wooree del sol lu yëw boo wóoru dool seen sol lu yëw doomu jullit dafa war di sol lu yëw boo fi ñëwati nag bul sol lu mel nii baax na yow kii yow war naa ñëw sa kër nga naan ma li nga sol waxal ndànk noppil yow di ma jëndaloo ma su fees pour ma koy sol tey ma ñëw fii nga naan ma sa jub xam nga lan la yaa ngi may tooñ nag du ma wax naan yow da ngay bañ yi est-ce que danga koy bañ na njëkk tey na mujj tey ma ñëw sa kër sol lu ma neex nga naa ma li ma sol et puis sax yow na 30 000 moo xam 30 000 dinaa la ko jox waaye xam nga kilifa ci këram ñii rek lay mën a doxale loolu rek la waaye kay bii neex na ma tey maamoomee baa bul wax kilifa fii waaye ci man doo sama kilifa te sëggal gis nga bu tayee mooy dàq bu démb bi falaayam sourire Sophie. ah oui. waa maa ngi ñëw.